الباقي من الأمراض، وكب من أنكر باعتراضي، له شكوري على حياتي. سلام سما مكسيا هنا نعرف. وعليكم سلام يا سمرك سما خالد عائشة بايان تي جامو. وامان تي جامو بو باخ. تينك عائشة iswar bu am solo la la bëgg netalel muy iswar mam serigne touba khadim rasoul muy nitu yalla ko mak kok ak kassa serigne touba nak mom nitu yalla la tey roy way la jamono bu nek war nañ diko roy ndax ay melokanam yu rafet liggeel na yalla ci l'islam liggey bu reey reey bayna waram ci tolu l'islam matna ñu xamale ko ak doomu adama yi mom serigne touba nek na ko xamne melokanam ak jikom ak ay jëfëm reey na lolu ci kanamu julit yëpp rawatina ci rew mi nga xamne moy senegal tax nañu war ko xamalé ak ñi nga xamne ñoy doomu adama yi waye balan ci xusandi